dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bisimila élection présidentielle bi ñu dëgmal ku ca bëgg a bokk xamal ne da nga am fanweeri millions yu tuddul dërëm nii la ñu réew mi quotidien yëgalee caution bi ñu jàpp jëm ci booba lépp élection fàttali ni mook bu 2019 ba tolloo waaye fi mu toll nii réew mi ne daa mel ni gaa yi déggoo nañu ci caution bi ndax coow la daan lëmasu ci caution saa suñ dëgmalee élection présidentielle réew mi ne déggagunu ko démb ba Antoine Diome jàppee caution bi ci fanweeri millions ak léegi Le Soleil gannaaw ba mu waxee ci mbiram caution bi gis na ne candidat yaa ngay gën di kan ñeel élection présidentielle bi nu dëkmal ña jël si fiche de parrainage yéene kaay bi ne jóge nañu ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn tabbi ci téeméer ak juróom ñeent fukk Ousmane Sonko mi ñu lankal fiche de parrainage moom kalaame dina yëf ya ca yoon Le Quotidien yéene kaay Madiambal Diagne bi dëggal ne Ousmane Sonko dem na ca yoon gannaaw ba ko DGE seppee lank ka jox fiche de parrainage yéene kaay bi leeral ne maître Bamba Cissé moo déposé référé ba ngir yëf ya gaaw waral l'indépendant ne Sonko ngay contre attaqué Le Regard it loola la gis niki Dakar Presse mi ne Sonko nangu wutale mu rek DGE jaar ci kawam ndax ay awkaam déposé nañu référé ci altine ji dogalub juge administratif bi feek ñaari fan lay fës buñ sukkandikoo ci yéenekaay booba yéenekaay bi di source a booba jamono ne ñu tribunal bu Ziguinchor itam ay awkaay Ousmane Sonko daal di nañu fay dem kalaame ji lanu fay joytu nag mooy li nu seppi seenub client ci liste électorale yi ndax démb lañuy soog di jot ci notification bi booba lépp këyit lañu jël yóbbu ko ca tribunal bu Ziguinchor ndax booba lépp ëttu àttekaay moo ci mën a wax li ko waral mooy moom meerub Ziguinchor bi ca boobale gox la bindoo foofa it lay wotee ku ko woo doo ko jot kenn it mënta àgg ca moom lii mooy tuuma yi avocat yi Ousmane Sonko rawatina ak Juan Branco yëkkati woon teg ci ndoddu njiital ordre des avocats secrétaire général bu ordre booba xëy di ko weddi bam set ci Les Échos Ibrahima Ndiéguène ne yëguma benn yoon càkkutéef gu jëm ci bâtonnier de l'ordre ngir gis ko mbaa nga jot ko la avocat Ousmane Sonko ba di Juan Branco wax nag Ibrahima Ndiéguène nee na seenu nga ñenewu ca waaye fii nee na amul benn avocat bu mën a yëkkati yenn kàddu yi teg ko ci kaw bâtonnier booba jamono recteur bi université yëkkati ay kàddu teg ci kaw Ousmane Sonko waxit ci crise politique ak fitna ga amoon ci université bu Ndakaaru toj yanu fa tojoon Ahmadou Ali Mbaye ci biir bés bi la jour it daw ca lenn lam xalaat ca Ousmane Sonko ki miram ma ngi koy wax Le Témoin moom xëy di wax ci Pastef ak pexe yi mooy lal ngir bu candidat am bi gën a fës te mel ni ku nuy waaj a galgal bokkut ñu mën a am keneen ku jàll wuutu Ousmane Sonko ci élection présidentielle bi nu dëkmal boobale élection dambo ci yor bi nee na bu jaaree yoon te leer naññ Amadou Ba xel xalaatul muy yegg ci ñaareelu tour Amadou Ba mooma Vox Populi nee na ànd naak Macky Sall ñu jàkkaarloo kilifay Benno Bokk Yaakaar yi ndaje ma la ca yéenekaay ba gën a jàpp mooy pacte d'engagement bu Amadou Ba yéenekaay bi laaj sax ndax charte la am pacte fii ak muy leer Vox Populi ne daa mel ni diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo moom léegi lépp leer na te nooy nepp ndax ñoo dendoon démb di kaf di ree waxante itam kàddu yu rafet L'Observateur dëggal ko nañu sax kàddu yu daw yaram la Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba waxante ca ndaje ma Benno Bokk Yaakaar woote woon démb L'Observateur itam yeggee ñu pacte d'engagement éthique bu Amadou Ba di la mu diggaaleeg ay ñoñam Macky Sall moom jigéen ñi dana joyanti kuréelu ñiy saytu wàllu parrainage bi ngir Benno Bokk Yaakaar la mu ca jublu nag yéenekaay bi di Vox Populi nee na mooy dakkal mer gi tàmbalee fës ci biir Benno Bokk Yaakaar Les Échos ne ñu gën a mer di parti socialiste ba tey fanu ngànkoon bàyyi wunu ko ci biir yéenekaay bi Alioune Ndoye mi ngi sàkko ñu woote nu mu gën a gaawee réunion secrétariat exécutif national Mame Bounama Sall moom yéenekaay bi ne ba tey yëf yi da koo jaaxal li jaaxal mandataire u candidat wu élection présidentielle bi nu dëkmal Sud Quotidien nee na mooy doublon yi yéenekaay bi ne coowal doublon yi tegaat nañu ko ci taabal ji démb bi DGE di dajeek wooy politique yi waxtaane coppite yi am ci code électoral bi rawatina ak parrainage bi Walf Quotidien ne parrainage booba de ca Yewwi Askan Wa moom bopp sa bopp la ku ni sa bopp nga tal kenn lijjantiwut kenn waa PUR moom laas ne lijjanti nañu candidat te ab technocrate la laas di ñu xamal ne Serigne Moustapha Aliou Mamadou Dia la ngemb mu doon seen mbër ci élection booba yor bi feelu ko ne mbër mu baax ndax Aliou Mamadou Dia ku xool jaar-jaaram yéenekaay bi ne daa ko jox gëdd daa ko nangul it kàngam gi mu doon La Tribune moom li ministre Moustapha Ba wax ci koom-koomu Sénégal la mënta nangu gannaaw ba jëwriñ jane lépp ngi dox yéenekaay bi xëy na sulli jafe-jafe yi góorgóorlu yi jànkonteel te muy màndargaal koom-koom gu wopp waxit ci ñàkkum koppar gi sonal réew mi quotidien booba jamono la ko jaaxal te mu di ko wax mooy école yu bari yi fees dell ak ndox table banc yu nuy defar te àggagut ak ñàkkum jàngalekat te moo ne l'école ubbi na waral ci biir yéenekaay bi sayem sa di artu it ci 24 heures ne fin jëm baaxul ubbi teg l'école bi syndicaliste yi ne bu sottee dana
dana leen jaaxal ndax Matam nga ne ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent ciy jàngalekat lanu fa war a dolli. Sédhiou moom la ko sonal mooy ay abri provisoire sàkket ak yu xeetoog moom. Louga ñu nemmeeku fa fukki professeur yu manqué ak yeneen i jafe-jafe yu gàllankoor njàng ma ak njàngale ma tax yéenekaay bi joxoñ ubbi teg l'école bu nar a bari jafe-jafe ngir moytu jafe-jafe juddoowaat ci buteyu gaz yi moo waral Total di jëlaat butey juróom-benn kilo ak juróom-ñeenti kilo yu orange yi bokk ci lot 28 24 heures yëgal ñu ko yéenekaayub Madiambal Diagne bi di Le Quotidien gis ne fagaru ci la Total nekk ngir musiba ba amoon ca Derklé te ay bakkan yu bari rot ca ñu bañ koo dundaat dund gu ñoŋ moom la xalif général des mourides bëgg ca Touba waral mu daal di teg ay charte buñ sukkandikoo ci enquête mi ne Serigne Mountakha njàng maak njàngalem diine ma la fas yéene saytu képp it ku bëgg a yor jumaa ca Touba faaw nga daal di tënku ci njàngalem Serigne Touba gouvernement bi ànd ca loola buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi di laas tuddee loola fatwa bu Serigne Mountakha ngir xeex lépp luy ëppal ci diine gi te mën a indi jafe day combat bi war a dox diggante Zos ak Ada Fass mën na koo def waaye Zos mën naa indi mbetteel Aliou Ba moo ni waxee ci biir yéenekaay bi du sunu lamb yéenekaay bi Stade yëgal ñu ay jongante yu neex yu ñuy xaar ci ñaareelu bëccëgu Ligue des Champions bi tey ci talaata ji war a dox diggante Naples Real Madrid Manchester United Galatasaray Inter ak Benfica réew mi quotidien nañu Sénégal moom dana jonganteeg Ukraine ci demi-finale championnat du monde bi ñeel ñi tëx yéenekaay bi dinu xamal ni jonganteeb xaritoo bi war a dox diggante Cameroun ak Sénégal Aliou Cissé dana fësal liste joueur yamu ca tànn ajjuma bi ñu dëkkmal fii la ñuy taxaw tey ci talaata ji ñaanal leen kendal ak jàmm ba ëllëg inchallah. AGT News. Bonjour. Le menu des journaux parus ce mardi 3 octobre 2023 reste essentiellement politique. Réumi Quotidien parle principalement de la présidentielle 2024 et renseigne que la caution est maintenue à 30 millions de francs CFA. Ce qui fait dire à ce journal que la caution des candidats à l'élection présidentielle, souvent objet de vives polémiques, semble désormais consensuelle et définitivement. Réumi souligne ainsi l'absence de contestation depuis que le ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique a dévoilé le montant à verser à la Caisse des dépôts et consignations qui reste le même qu'en 2019 pour participer à l'élection présidentielle. Le Soleil, se penchant pendant ce temps sur le processus électoral vers la présidentielle, constate que les choses se corsent. L'Astre de Anne pointe ainsi la flambée de plus de 50% des retraits de fiches de parrainage pour la présidentielle qui passe de 126 à 190. Ousmane Sonko, lui, a saisi la Cour suprême contre le refus de la DGE de lui délivrer des fiches de parrainage pour la présidentielle. Selon Le Soleil, qui signale Khalifa Sall entré dans le jeu, car intrigué, le camp de l'ancien maire de Dakar enquête, si on en croit le quotidien national. Le quotidien 24 heures nous apprend pour sa part que les avocats d'Ousmane Sonko ont saisi le tribunal administratif contre le refus de la DGE de délivrer à leurs clients des fiches de parrainage. Et les partisans de Sonko se préparent à une longue bataille judiciaire pour défendre les droits de leur leader, annonce ce journal. Le quotidien voit par conséquent Sonko, écarté par la DGE, se tourner vers la justice. Le journal de Madiambal Diagne nous apprend ainsi que Maître Bamba Cissé a déposé un référé contre la décision de la Direction générale des élections. Sonko contre-attaque, titre par conséquent l'Indépendant, ce que constate aussi Le Regard, amenant Dakar Presse à en déduire que Sonko ne plie pas. Ce journal confirme que les avocats du leader de PASTEF ont introduit un référé liberté ce lundi et la décision du juge administratif sera connue dans 2 jours. En entendant tout cela, Source A nous apprend que le tribunal de Ziguinchor est saisi relativement à la radiation d'Ousmane Sonko des listes électorales. Selon ce journal, les avocats d'Ousmane Sonko ont finalement reçu hier la notification de sa radiation et menu de ce document, les conseils de l'opposant ont saisi la justice, précisément le tribunal de Ziguinchor. C'est cette juridiction qui est habilitée à trancher puisque c'est dans cette ville que s'est inscrit l'ancien inspecteur des impôts et domaines, fait remarquer Source A, pendant que dans Les Échos, le secrétaire général de l'ordre dément l'injoignabilité, l'inaccessibilité du bâtonnier qui aurait frustré les avocats d'Ousmane Sonko. Ibrahima Ndiéguène dit n'être au courant d'aucune demande adressée au bâtonnier et déclare que les propos de l'avocat français d'Ousmane Sonko, en l'occurrence Juan Branco, ne les intéressent pas. Et le EG de l'ordre souligne qu'aucun avocat cité n'osera dire certaines choses publiquement contre le bâtonnier, comme pour dire que tout le monde est contre la décision de la DGE de refuser à Ousmane Sonko des fiches de parrainage. Besbi livre les tirs groupés de la société civile sur la DGE au profit du candidat déclaré de PASTEF. PASTEF qui est entre l'heure et lueur en direction de la présidentielle 2024 aux yeux du quotidien Le Témoin. Ce journal constate en effet que le principal parti de l'opposition multiplie les leurs après l'emprisonnement de son candidat principal, vraisemblablement disqualifié. Et l'objectif de cette stratégie est de faire qualifier au moins un candidat de
de substitution à Ousmane Sonko, soutient ce quotidien. Pendant ce temps, à Yewwi Askan Wi, c'est chacun pour soi. Pour le parrainage, rapporte Walf Quotidien et Sud Quotidien pose l'équation des doublons externes, informant que les derniers ajustements entre l'administration et la classe politique en perspective des opérations de parrainage pour la présidentielle 2024 sont actés depuis hier lundi 2 octobre. Et c'était à l'occasion d'un atelier de partage sur le thème Innovation apportée au code électoral à l'initiative de la DGE. Selon le journal du groupe Sud Communication, les mandataires ont remis néanmoins sur la table la vieille équation des doublons externes. Et au Parti socialiste, la désignation des coordonnateurs des parrainages pour Benno Bokk Yakaar reste à l'ordre du jour, semble dire Les Échos, où certains responsables socialistes crient au scandale. C'est Alioune Ndoye qui ouvre le bal, réclamant une réunion d'urgence du secrétariat exécutif national, suivi de Mame Bouna Sall, stupéfait par cette situation. Mais le président Macky Sall va désigner des adjoints à l'équipe de parrainage pour taire les frustrations, annonce Bisbi Le Jour, qui livre par ailleurs les détails de la rencontre au sommet de Benno Bokk Yakaar. Un face-à-face Macky-Amadouba est leader de la majorité présidentielle, marqué par un pacte d'engagement d'Amadouba, charte ou pacte, s'interroge cependant ce journal qui signale une paix des braves et échange de civilité entre Amadouba et Abdoulaye Daouda Diallo. Échange de civilité émouvant entre le PM et Abdoulaye Daouda Diallo, confirme l'Observateur, qui fait ainsi le compte-rendu du conclave de Benno Bokk Yakaar, livrant aussi le pacte d'engagement éthique d'Amadouba et la promesse de correction du choix des délégués du parrainage par Macky Sall. Macky qui voit d'ailleurs la victoire à portée de main, au moment où dans Yor-Yorbi, Dame Mbodj, candidat indépendant à l'élection présidentielle, soutient que si l'élection est transparente, Amadouba ne sera pas au second tour. Ce journal nous présente aussi le candidat du PUR, Aliou Mamadou Dia, et lui dresse un parcours qui force le respect. Dévoilant aussi le candidat désigné par Serigne Moustapha Sy, l'AS constate que le PUR opte pour un technocrate avant de livrer la nouvelle fatwa de Serigne Mountakha pour l'enseignement islamique à Touba. Serigne Mountakha que nous retrouvons à la une de Enquête qui renseigne que Touba porte le combat pour la lutte contre l'extrémisme religieux. Pour ce faire, Enquête indique que le khalife général des Mourides réglemente le secteur de l'éducation religieuse et désormais tous ceux qui veulent gérer une mosquée à Touba devront se conformer aux enseignements de Serigne Touba, projet auquel le gouvernement adhère, souligne ce journal. Et le journal La Tribune pointe au même moment les faits qui démontent le ministre Moustapha Ba sur la bonne santé de l'économie sénégalaise. Ce journal indexe ainsi un mal économique lourdement ressenti par le gorgorlou et un besoin pressant de liquidité face aux dures conditions des bailleurs. La difficile ouverture des classes inquiète pendant ce temps Rewmi Quotidien qui signale des écoles sous les eaux, des tables bancs en réparation et un criard déficit d'enseignants avant de livrer les mises en garde du SAEMS. 24 heures qui dévoile les casse-têtes de la rentrée, informe qu'à Matam, 364 enseignants et professeurs doivent être remplacés. La région de Sédhiou, elle, souffre de 673 classes en abri provisoire et à Louga, l'IEF constate un déficit de 10 professeurs suffisant pour que le SAEMS alerte sur une reprise à risque. Pour éviter tout autre risque après le drame de Derklé, 24 heures informe que Total Energy rappelle les bouteilles de couleur orange de 6 et 9 kg du lot 28, ce qui constitue aux yeux du quotidien des mesures de précaution. Ce journal livre par ailleurs les convictions du recteur de l'UCAD, Ahmadou Alimbaye, suite au saccage et incendie de l'UCAD, une sortie au vitriol que nous retrouvons aussi dans l'info où le recteur de l'UCAD évoque la crise politique, les violences, les saccages à l'UCAD et le cas Sonko. Et dans Bisbi, le recteur est à fond pendant qu'Elhadji Ibrahima Sall, candidat à la présidentielle, se prononce sans gants et dit pourquoi un autre Sénégal est possible. Possible ou pas, en tout cas, Zos peut créer la surprise. C'est Aliou Ba qui se prononce ainsi sur le choc du 8 octobre dans Sunulamb. Et dans Stade, l'on annonce des chocs en attraction de la deuxième journée de la Ligue des Champions ce mardi avec les affiches Naples-Real, Manchester United-Galatasaray et Inter-Benfica. Le Sénégal lui retrouve l'Ukraine en demi-finale du championnat du monde des sourds, informe Rewmi Quotidien qui nous apprend par ailleurs que la liste d'Aliou Cissé pour le match amical Cameroun-Sénégal sera annoncée ce vendredi, ce qui referme ce tour des journaux de ce mardi. Très bonne lecture, excellente journée à tous. AGT News.